Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh mbokk yi xarit yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex tey nag si suñu vidéo bi dañ ko tàmbalee di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ki fi nekkoon xalifa Daaru Xudoos di sëriñ Ahmadul Muxtaar suñu borom dafa dogal mu génn àdduna alxamis ci guddi yooyu comme niñ ko waxee ñu taxawu ko ci àjjuma ci ay minutes yooyu maa ngi jàpp guddi àjjuma jàpp samedi di ko war a defal ak ñaan ci dimanche soobee yàlla kon ñu ngi koy jaale bépp di wax ne yoonu murit yëpp ñàkk jullit ñëpp ñàkk rawatina yoonu murit rawatina waa Daaru Xudoos sëñ Ahmadou Muxtaar nag pour ñu ko xamul doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha la premier xalif général di murit daanaka mën nañoo wax ne sax moom mooy ki fi desoon ci ay doom ci ñu góor ñi ci lañ xam jigéen ñi nag moo ñu leerul waaye góor ñi moom ñu fi desoon moom mooy kenn ki fi desoon ci góor ñi kon mën nañoo wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moom doomu ju góor nekkatul fii ci kaw suuf loolu nag di lu yaakaar naa loolu mooy li ci gën a métti ñu di ko ñaanal suñu borom mu xaare ko ci aljana yi gën a kawe te taxaw ginnaawam lépp lu mu ci yéene woon rek suñu borom àggaleel ko yéene jooji sëñ Ahmadou Mokhtar nag nekkoon na nit koo xam ne nii nit ku baax la ci tënk nit ku baax la ndax baax moom ni nit ku baax la dafa am ay qualité yu tax ñu naan baax li ñuy njëkk a wax ci moom mooy nit ku yaatu la woon nit ku lewet koo xam ne ko boo ko gisee da nga koy ñeme doo ko ragal ba pare nag mbokkam moom jaraloon na ko lu ne moom mbokk moom da cee meloon noo xam ne du jégg dayoo day na waar loolu daanaka neewaa nañu gis ko xëy na ñu mel na moom rek ci lañ ko gisee fonk leen yëg leen faale leen donte gis ngeen kii bi mu nekkoon waaye teewul bu la gisee boo demee nuyu ko boo xam ne mbokkam nga dalay jox yitte joo xam ne nii daanaka mën na ko bañ a jox ki nga xam ne dafay ñëw rek noonu kon nag ci gàttal rek foofu lañ ci yem ci li ñu mën a wax ci moom lu baree la waaye ginnaaw vidéo bi dafa am ay temps buñ déterminé bu mu war a yem moo tax ñu yemale ko foofu waaye ñi ko xam ñëpp xam nañ ne li may wax nii inventé wu ma ko kon nag encore une fois ñu ngi ko ñaan suñu borom mu xaare ko ci aljana gën a kawe te li mu fi bàyyi woon lépp suñu borom teel ko ci ay loxom bu mel ne nag kon loolu ab leçon la war a doon ci jullit ñëpp ndax àdduna moom képp koo xam ne jaar nga fi ba jàll rek man da nga fi war a def luy tax dootoo fi jóg mu tax ñu naan nit jóge na fi waaye jógewu fi lu mel jëf moo koy wane ndax am na ñoo xam ne jóge nañ fi bu yàgg te kenn tuddatu leen kenn waxatu seeni wax loolu nag li ko waral mooy dañoo marqué woon seen empreinte ci àdduna ndax àdduna moom ñaari côté rek moo ci am mooy côté bi nga xam ne da ngay nekk jaar ci yoonu jub kocc baax nekk fi ndigal suñu borom li mooy ay terem bu ko defee soo demee bu jóge fi loolu dafay des daanaka ba yomal xiyam akbar loolu du fi jóg mukk beneen bi tamit maa nga jaar ci ab safaan ba dem ci ba xuus ci toll ci waxaan ne daanaka sawtur tamit dootu fay ndax lañ fi nekk woon di contrecarrer ñi nga xam ne dañu doon def lu baax loolu yàgg nañ ko gis ndax fi ne am na nit ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd ay yenent lañ fi dajaloon avant yenent bi sallallahu alayhi wasallam lañ fi dajaloon te ñoom seeni tur sax dafa ñëw ci alxuraan loolu nag li ko waral mooy seen jaar ci beneen yoon bi moo tara ba nga xam ne dafa fés moo tax ñu leen di tudd waaye ñi nga xam ne ñëpp tamit dañoo jaar ci yoon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi ni ñooñu tamit xuus giñ ci xuus dem ba sori ci moo tax seeni tur dootu fay ba faaw ndax gis ngeen ko fi am na ñoo xam ne bañ fi jógee léegi ay téeméeri at la waaye seen ñu ngi leen di tudd kon nag àdduna loolu dafa wéree ñëpp kenn ku ne nga jëm fee nekkee loo xam ne lu baax lay doon di jéem a def lu baax di ko wax di jéem a tere lu bon di jéem a digle lu baax loolu moom dafa nekk loo xam ne képp koo xam ne nekkoo ko fi rek daanaka war ngaa jéem a ñëw ci lu mel noonu ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy borom moo jiite tariixa murit li mu wax ci lu mel noonu daanaka ay waxam yëpp ci loolu la ko wax li nga xam ne moom da ko bind ñu gis ko moom lu ci bari day soñu nit ñi ci ñu jaar ci yoon ci ñu jaar ci yoonu yàlla waaw di leen soññ ci ñu jaar ci ak njub ci wàllu génn àdduna gi tamit am na lu mu joxoon loo xam ne nii daanaka ñun ñëpp war nañ koy mën di fàttaliku toujours bu ko defee daf ñuy jàjji parce que dafa demal sax ba mu jaral ko mu giñ ko mu ne tallahi laysa yanfa'u shakhsu xada inda hululi ramsihi ghayru huda nee na maa ngi giñ ci yàlla ne fii ci nit ki buñ koy wàccee ci bàmmeelam
dara du ko fa amal njëriñ lu dul ak njub. Loolu nag daanaka moo tënk lépp loolu moo tënk lépp kon nag loolu dafa dañ ko war a xam di ko bàyyi xel te bañ a topp ji nga xam ne seeni wax moom daanaka dañuy wax rek ngir daal xëy na doo xam lu tax ñu koy wax daal ndax dañuy xool loo xam ne daal bu ñu ko waxee nit ñi rek maanaam sax ki sa waroon ci jaamu yàlla mën na ko taayelloo ndax am na loo xam ni moom bu amee daanaka danga naan kon moom kon ñuy jaamu yàlla moom daanaka xanaa kon ñoom dañuy ñoom jër woon ñu koy def wala nga ne jër woon ma koy def ginnaaw lii affaire bi nii la yombe kon jërul ma koy def waaye mbir bi demul noonu Sëñ Tuubaa moom jaamu yàlla mosu ko woyefal mosu digle ak ñu ko woyefal te nit ñi toujours da leen doon yar ci ñu am yitte ci jaamu yàlla yitte yaakaar naa ne moom loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci mu yar ak ay waa këram ci yitte te waaye bu leen yar ci ñuy jàng nekk ay jàngkat kese nga jàng ba pare te bari xam-xam loolu ba noppi jaaroo yoon loolu gis nañ ko fi gis nañ conséquences yi mu indi ci àddina bi bari na fi lool kon dafa mel ne li am solo mooy nit ki dafay am xam-xam ba noppi daal di nekk nit ko am yitte ci diinam di def li nga xam ne lépp moom la ci war a def li kam lay kattanam ci ni mu ko mënee bu ko defee nag loolu moom mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi woote moom la soxla nit ñi di ko def waaye topp li nga xam ne moo gën a yomb ñu naan la boo defee nii gis nañ ko ci dëkk bi ñu bari di ko def ci Sénégal ci réew mi ñu bari di ko yombal lool waaye mbir moom bu yombe woon noonu yaakaar naa ne bu fekkoon niñ ko yombalee noonu la yomb yaakaar naa daanaka du jar kenn di fi ñëw naan yàlla neen ngeen def lii wala ngeen wax lee kon nag loolu moom na ko am xel rek daanaka dafa mën a ngur loolu kon nag ñun ñëpp ñu war a delloo si suñu xel jéem a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li taxoon mu ñëw fi am mission bu ko suñu borom joxoon la pour mu àgge ko jàmm ñi moom nag jaana wàcc na lettre bi jasane ñi ci jot ku ci jot rek maanaam amatoo aw lay te fi ne daanaka pour nga nekk nga ci jamono joo xam ne déggoo woon woote bi loolu moom daanaka lu jafe la Sëñ Tuubaa nag ci loolu la doon sëñ ñëpp pour ñu jaar ci ni loo xam ne ni maanaam dafa wuteeg yonent bi sallam bi doon def xanaa nga xam sa xam-xam xóot ba nga xam ko wala nga ñàkk koo xam waaye moom noonu la doon doxee bu ko defee nag ñu jéem a tënku ci ndigal yi te bàyyi tere yi te jéem a sax ci njub daanaa dégg nag benn waxtaankat bu mën a bu yàlla dogal mu mën a nekk ko xam ne ko mën a wax la te am xam-xam lool muy Ahmadou Ndiaye Nguirane mu doon wax ne nit ñi fi ne nii kenn tëratul kenn ko yóbbu fi daaw sa bopp bala nga fay jóge ndax boo gisee ci bi ñëwee ba ci bare bi sax da ngay gis nit ñi dafa lijjanti seen mbiri àdduna te loolu wax na dëgg kon nag yaakaar naa nit ñi war nañoo jéem a delloo seen xel ndax dem ba ci barab boo xam ne dañ fay denc nit kuy fi jógee nga nekk fa di lijjanti yoo xam ne àdduna day wane ko nit ñi dara safatu leen kon nag ku yóbbu lu def loolu boo bala nga fay jóge nga defal ko sa bopp ndax nit ñi moom taluñu kenn waaw kon nag loolu moom dañuy waxaat ne ñu ngi jaale ñëpp waa Darou Khoudoss képp ak waa Sénégal ak jullit ñëpp sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi bàyyi ko suñu borom tabal ko ci àjjana yi gën a kawe ñun njaboot gi fi bàyyi mu teg ci loxo ngay jaale Cheikh Mouhamadou Mountakha ak bépp murid rek bi ñu ko jaale Cheikh Mouhamadou Mountakha rek mel na ne jaale nañ ko bépp murid kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp ngeen jopp di ñaan wen ngeen partage vidéo yi tey bés like bi tey sem vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu